ñu tàmbalee fële wala yéeg génn ko yaa yor na ko lay faal ah xeexal ma wa ko defoon ko fi ñu ko joxaat ana ki am pare ngeen ñu commencé ah la donc ñi ngi fii nga xam ne ba tey asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu leen nuyu ñu ñëwaat fii ci beneen centre de vote bu Touba Darou Marnane nekk centre bu am solo boo xam ne moom am na fii donc ñu nekk fii nga xam ne moom mooy bureau numéro 15 war a joxe li nga xam ne moom mooy li fi tukkee ci ay résultats ñu bëgg cee jiital nombre de inscrits yi am na 520 waaye tamit nombre de votants yi am 235 ki nga xam ne moom moo fi jiitu muy Pastef les Patriotes am 197 ki nga xam ne moom moo ci topp nekk Takku Wallu am 9 ki nga xam ne moom mooy Jàmm ak Njariñ am na li nga xam ne moom mooy 1 ki nga xam ne Sàmm Sa Kàddu moo fi am 9 Jàmm ak Njariñ am fi 1 Takku Wallu am fi 11 donc ñeneen ñi ci des ñi ngi gis unité indépendante parti union des groupements patriotiques ñoom am nañ fi 1 waaye tamit kiiraay ak naataange am nañ fi 5 ki nga xam ne ñeneen ñi ci des ñi ngi am ay 1 ak 0 ñu jàll ci beneen bureau. donc loolu moo baax na ñu ñëwaat ci ba tey ci beneen bureau numéro 14 bureau numéro 16 ba tey ki nga xam ne moom mooy bureau numéro 16 ki nga xam ne moom mooy nombre d'électeurs inscrits yi nekk na 520 waaye tamit nombre de votants yi nekk na 230 nombre de votants hors bureau originel nekk 7 0 bulletin nul nombre de suffrages valablement exprimés nekk 230 ki nga xam ne moom moo fi jiitu mooy Pastef les Patriotes ñoom am nañ 193 waaye ki ci topp nekk Takku Wallu am 7 nga xam ne moom mooy toppaat nekk Sàmm Sa Kàddu nekk am 4 nga xam ne moom mooy Jàmm ak Njariñ am na li nga xam ne moom mooy 1 waaye tamit pôle alternatif kiiraay ak naataange am na fi 4 nga xam ne moom moo di Sénégal kese am fi 2 ki nga xam ne moom mooy la marche des territoires àndu nawle am fi 3 waaye tamit les nationalistes jël li ñu moom am nañ fi 1 ñoom tamit loolu moo tukkee ci bureau bi nga xam ne moom mooy bureau 16 ñu jàll ba tey ci beneen bureau donc ñu ñëwaat ci beneen bureau numéro 17 nekk 517 inscrits nekk aussi tamit nombre de votants 218 ki nga xam ne moom mooy nombre de suffrages valablement exprimés nekk 218 ñu am ki nga xam ne moom moo ci jiitu ba tey nekk 100 Pastef les Patriotes nekk am li nga xam ne moom mooy 178 ki ci topp nekk Takku Wallu am 10 nga xam ne moom mooy Sàmm Sa Kàddu am na 7 ki nga xam ne moom mooy Jàmm ak Njariñ am na fi 4 ki nga xam ne moom mooy pôle alternatif kiiraay ak naataange am na fi 2 yeneen yi ci des ñi ngi am li nga xam ne moom mooy 1
et 0 loolu moo am ci bureau numéro 17. waaw allo waaw ñi ngi ba tey maa ngi ñëw xaaral ma jël yéen waaw donc ñu eggalee bureau bi après ñu passe li nga xam ne moom ki nga xam ne moom mooy Keba. Nombre d'électeurs inscrits nekk 519 nombre de votants yi nekk 222 ki nga xam ne moom mooy nombre de suffrages valablement exprimés 227 ki nga xam ne moom mooy jiitu ci li nga xam ne moom mooy nombre de voix yi muy Pastef les Patriotes am 184 ki nga xam ne moom mooy topp muy coalition jàmm ak njëriñ am 7 ki nga xam ne moom mooy ci topp muy takku wàllu am 5 ki nga xam ne moom mooy parti Bës Du Ñakk am 1 waaye tamit les transporteurs et commerçants am nañ li nga xam ne moom mooy 3 ñeneen ñi ci des ñi nga am li nga xam ne moom mooy 1 et 0 ba tey loolu mooy bureau numéro 18. dem na oto bi la wax dina jël na bureau numéro 19 ñi ngi fi am li nga xam ne moom mooy 516 nombre d'électeurs inscrits nombre de votants am 203 waaye tamit nombre de votants hors bureau originel am li nga xam ne moom mooy 5 nombre de bulletins nuls am 203 nombre de suffrages valablement exprimés am 118 li nga xam ne moom mooy Pastef les Patriotes am na li nga xam ne moom mooy 176 ki ci topp nekk takk wala am 5 ki nga xam ne moom mooy sàmm sa kàddu am na 1 jàmm ak njëriñ am 3 ki nga xam ne moom mooy ànd suqali transport et commerce am nañ li nga xam ne moom mooy 4 ñi ci des ay 1 la ñu am ak 0 ba tey loolu mooy bureau numéro 19. baleeg micro bi doxul ñu ñëw ci nombre bureau numéro 21 bureau numéro 21 li nga xam ne moom mooy nombre d'inscrits mi ngi nekk 516 waaye tamit nombre de votants yi nekk 212 bulletins nuls nekk 1 li nga xam ne mooy suffrage valablement exprimé nekk 211 ki ci jiitu nekk Pastef am 192 waaye tamit ki ci topp ba tey nekk takk wàllu am 4 ki nga xam ne moom mooy sàmm sa kàddu am 3 ki nga xam ne moom mooy jàmm ak njëriñ am 1 waaye secteur privé tamit am nañ 1 ànd suqali transport et commerce am 1 waaye tamit indépendante sàmm sunu gafaka sàmm sa alal sàmm sa ëllëg moom am na 13 ki nga xam ne moom mooy Kira ak Naataange am 5 ki nga xam ne moom mooy marche des territoires ànd nawle am na 2 ñeneen ñi ci des 0 1 la ñu am. waaw ñu ñëw fi nga xam ne moom mooy ba tey bureau numéro 22 bureau numéro 22 li nga xam ne moom moo fi am mooy nombre d'inscrits mi ngi ci 519 nombre de votants nekk 238 nombre de votants hors bureau originel nekk li nga xam ne moom mooy 8 238 nombre de suffrages valablement exprimés ki ci jiitu nekk Pastef am 206 ki nga xam ne moom moo jot bopp nekk sàmm sa kàddu am 3 nga xam ne takk wàllu am 5 ki nga xam ne moom mooy Bës Du Ñakk am 1 ki nga xam ne moom mooy jàmm ak njëriñ am 6 ñeneen ñi ci des ñi ngi am ay 1 ak 0 loolu moo am ci bureau numéro 22.
moom lay wër naa la. wala Fall ma wala. ah sonn na. Signor nee na yóbbu na kii bi waaw woo ko rek woo ko après mu leeral la acca kon mbokk yi ñu wéyal li nga xam ne moom mooy résultat yi nga xam ne moo am fii ginnaaw bi ñu jógee Daaru Xudoos ñëw nañ fi nga xam ne moom mooy Ndaam fii ci Daaru Marnaan bureau li nga xamante ni moom moo di numéro 23 fa lañ nekk nii jamono ji li nga xam ne mooy nombre de inscrits toll na ci 518 li nga xam ne ñoom ñooy nombre de votants toll nañ ci 228 ñi nga xam ne ñoo wote hors bureau originel 2 nombre de valablement exprimé dañoo toll ci 228 kon mu ngi noonu résultat yi nag fii nii la tëddee Pastef les Patriotes am nañ 189 ñi nga xam ne ñoom ñooy ci toppaat ñi nga xam ne ñoom ñooy coalition bi nga xam ne moom mooy jàmm ak njëriñ ñoo am 8 ñi nga xam ne ñoom ñooy Takku Wallu Sénégal 8 le reste 2 1 3 foofu lañ toll kon ñu daal di wéyal dem ci beneen bureau ndax jamono ji dafa guddi te bureau yi dana bëri moo tax résultat yi moom gis nga ko fi ñu jaaragum yëpp benn kii bi la waaw bureau de vote fi ñu nekk nii moom mooy Ndaam ginnaaw gi nii lañ ko jël buñ paree doo ko dem fële waaw ah waaw acca bureau gi nii am na bureau bu nekk nii mu ngi noonu bureau 24 bureau 24 la foofu lañ nekk fii nii li nga xam ne moom mooy nombre de inscrits yi tolloon nañ ci 519 votants yi toll ci 210 ñi nga xam ne mooy bulletin nul 2 hors bureau originaire 5 valablement exprimé 208 lii la résultat yi tuddee Pastef am na 173 ñi ci toppat mooy coalition Jàmm ak Njëriñ 11 coalition Takku Wallu Sénégal 9 la reste 1 ñi sa des 2 kon loolu mooy bureau li nga xam ne moom mooy 24 kon ba tey Pastef moom mooy wéy rek di teg tànk ci li nga xam ne moom mooy fii ci Touba li nga xam ne lañ nemmeekum ñu ngi ci beneen bureau fi nga xamante ni moom mooy bureau numéro 25 fii nag nombre d'inscrits toll nañ ci 518 ñi wate toll ci 202 ñi nga xam ne watee dañ bureau originaire foofu 3 lañ toll bulletin nul 2 valablement exprimé 200 ñaar téeméer ñoo fi wate muy wat yu jaar yoon nii la résultat yi tëddee Pastef am na 172 ñi ci toppaat la reste ay 1 2 fii ñi nga xam ne ñooy coalition Takku Wallu Sénégal ñoo fi amaat 8 ñi ci des ñii benn lañu am ñii ñaar kon nañu dem ci yeneen bureau yi ndax jamono ji dafa guddi te li waa ji waxoon léegi nee na lim ay sero moom da koy sonnal waaw ay sero daa neexute lim ay sero acca ñu ngay taf mu ngi noonu am na beneen bureau bu ñuy taf foofu noonu bureau 72 fi lañ nekk valablement ci nombre de inscrits toll nañ ci 517 juróomi téeméer ak fukk ak juróom-ñaar ñi wate toll nañ ci 227 ñi nga xam ne dañoo wate ci fudul seen bureau toll ci benn mooy mandataire yi ci aaju ñi nga xam ne bulletin nul amuñu ko fii ñi nga xam ne ñoo wate nag lépp tamit bu baax mu ngi toll ci 227 parce que 227 la amul bulletin nul te ba 227 la moo ne ci kaw kon dañuy joxe résultat yi nga xam ne moom moo ne ci kaw Pastef am na 190 ñi nga xam ne ñoom ñooy coalition Sàmm Sa Kàddu am 7 ñi nga xam ne ñoom ñooy Takku Wallu Sénégal 7 ñi ci des ay benn ñaar lañ am la ci des 0-0 kon bureau bi nga xam ne moom mooy 72 Pastef loolu la fa am ñu jàllaat ci beneen bureau ñu ngi bureau 73 fii nombre d'inscrits toll nañ 519 ñu wate toll ci 204 ñaar ñoo ci waree wate fi nga xam ne moom mooy fudul seen bureau bulletin yi li toll nañ ci 3 kon nag valablement exprimé toll nañ ci 201 ñaar téeméer ak benn foofu nag Pastef am na ci 156 gannaaw loolu ñi nga xam ne ñooy coalition Jàmm ak Njëriñ am na 7 ki nga xam ne mooy coalition Takku Wallu Sénégal am 8 ñu des benn 0 1 1 la ñu am kon fii Pastef itam moo fi tegaat tànk ci bureau numéro 73 Pastef am na fi 156 ñu ci des 8 9 ak la ci topp acca ñu jàll ci beneen bureau daal di demaat xool fi nga xam ne mooy bureau 74 nombre d'inscrits toll nañ ci 518 waaw ba tey Daaru Marnaan ñi nga xam ne ñoom ñoo wate toll nañ ci 211 ñi wate fi nga xam ne duur seen bureau muy vote hors bureau originaire toll nañ ci 2 bulletin nul amul fii 211 valablement exprimé kon nag dañuy wax résultat yi nam daan demee rek la demee Pastef 176 gannaaw moom ñi ci topp moom mooy coalition Takku Wallu Sénégal 8 ñi nga xamante ni ñoom ñooy coalition Jàmm ak Njëriñ anañu ñoom liñ fi am nañ fi 2 ñi ci des 1 lañ am ñi ci des 0 kon bureau 60
14 Pastef moom moo teg tànk foofu ak lu tolloog 166 muy téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-benn ñu wëy ci bureau 76 75 moom nee nañ ay mbiram pareegut fii 516 inscrits la 222 votants ñi nga xam ne ñoo watewul seen bureau toll si 4 bulletins nuls 2 ñi nga xam ne ñoo wate normalement waa ji war na ko bind ci xam naa ñàkk da ko fàtte waaye résultat yi Pastef 179 la am ginnaaw moom ñi si topp ñooy coalition Jàmm ak Njëriñ am 10 gannaaw ñoom ñu ne coalition Takku Wallu Sénégal 6 ñi si des 3 moo ci gën a kawe ñi des 1 jëm 0 kon bureau 76 Pastef moo fa tegaat tànk dañuy wéyalaat wax ci beneen bureau ñi demaat fi nga xam ne nii moom mooy bureau 77 fii la ñu nekk ba tey Daaru Xuddoos safra fi nga xam ne moom mooy Ndaam ci Daaru Manaan fii nombre d'inscrits 518 la 219 votants ñi watewul seen bureau toll si 3 mooy mandataires yi ci aju bulletin nul 0 kon 219 votants yu normal muy ñu baax ba tey ni nga xam ne noonu la fa mbiri tëddee Pastef am na 192 yu ko wateel ñi nga xam ne ñoom ñoo si toppaat mooy coalition Jàmm ak Njëriñ am na 4 ñi nga xam ne ñoom ñooy coalition Takku Wallu Sénégal am na juróom-ñaar di 7 ñi si topp 3 2 1 ak la ci topp kon bureau 77 Pastef moo fa jiitu moom itam am fa lu tolloog 192 voix acca écart bi bëri na trop acca ñu ñëw ci bureau 78 bureau 78 517 inscrits 223 votants 0 bulletin nul kon ñi fi wote ñëpp mu baax 223 la fii ba tey ni nga xam ne noonu la doon demee Pastef moo fi jiitu am 185 ñi nga xam ne ñoom ñoo ci topp muy coalition Takku Wallu Sénégal 8 ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci toppaat muy coalition Jàmm ak Njëriñ 6 ñi ci topp nag diggante 2 0 jàpp 3 lañ am ñi nga xam ne ñoom ñooy coalition Pôle alternative 3e voie am na fii moom itam 5 voix kon nag mu ngi noonu fii Pastef moo fi jiite 78 bureau 78 Pastef 185 la fa am la ca des 10 jëm suuf la gaay am waaw buñ jógee foofu dañuy jàll si li nga xam ne moom mooy bureau 79 513 inscrits 225 votants benn moo ci waaye bureau muy hors bureau ordinaire 2 bulletins nuls kon 223 valablement exprimés kon nag mu ngi noonu résultat yi nii la tëddee Pastef encore moo fi jiitu avec 197 téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñaar ñaar téeméeri manqué ñett ki ci toppaat ci ginnaawam mu mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy parti bu maanaam bés du ñàkk am na fi benn ñi nga xam ne ñoom ñooy Takku Wallu Sénégal 5 gannaaw ñoom ñi ca des ay 1 2 0 0 0 kon bureau 79 Pastef moo fa teg tànk avec 197 voix ñu wéy buñ jógee foofu dem ci beneen waaw ba tey ñu ngi fi nga xam ne moom mooy centre bu Daaru Marnaan foofu lañ nekk centre bu Daaru Marnaan kon fii daa mel ni yeneen i kii wut ma ñu xool fee am na beneen bureau bu nekk nii mu mel ni fii seen yos pareeguñ ñu dem fële non yooyu ay kii am na bureau la acca mu ni noonu boobu mooy ban bureau ti bureau 83 fii nombre d'inscrits ba tey Daaru Marnaan 515 232 ñoo fi wote 3 hors bureau ordinaire 2 bulletins nuls 230 yu baax muy valablement exprimé kon toll na ci Pastef moo jël raw gàddu gi encore avec 197 ki ci toppaat moom mooy ñi nga xam ne coalition Jàmm ak Njëriñ am na 7 ñi nga xamante ñooy Takku Wallu Sénégal fii 4 lañ fi am kon ñi fi desaat ñoom 4 lañu am mu ci mel ni coalition xëyu ndaw ñi ak xaw ma ñi sa aju coalition Pôle alternative 4 la fi am la reste 0 lañ am 0 0 acca kon mu ngi noonu ba tey Pastef moo jiitu foofu ci li nga xam ne moom mooy mbir yi kon bureau beneen a ngi nii bureau 84 fii nii 519 inscrits 206 votants 4 bureau hors bureau ordinaire 1 bulletin nul 205 valablement exprimé kon fii ba tey Pastef am na fi 171 ñu ko fi wateel ku toppaat ci kawam moom mooy ñi nga xam ne coalition Takku Wallu Sénégal 11 gannaaw ñoom ñu fi toppaat 2 3 ñi nga xam ne ñoom ñooy coalition Pôle alternative 3e voie am na fi 3 li des 0 ak benn lay am kon fii bureau 84 ba tey Pastef moo fi jiitu avec 171 voix ayca ñu daal di dem
kon mu ngi noonu ba tey résultat yi fii ci Touba Darou Manane centre bu Darou Marnane Touba Darou Marnane fii ban kii la Touba Darou Marnane non lii du résultat yi jekkagut foofu yembagul ñooñu yeewooguñu ñooñu seeni mbir jekkagul acca bureau ngi nii bureau 86 mu ngi noonu 517 inscrits ba tey Darou Marnane 247 votants 4 ñoo wote bureau hors bureau ordinaire 2 bulletins nuls 245 valablement exprimés kon nag fii Pastef 207 voix la am ka ci toppaat coalition jàmm ak njëriñ 10 ka ci toppaat moom mooy jàmm ak njëriñ 10 la am ñi nga xam ne ñooy coalition Takku Wallu Sénégal 4 ñi ci toppaat 1 ak 0 kon bureau 86 Pastef moo fi am 207 voix ki topp ci ginnaawam jël deuxième place ba mooy coalition jàmm ak njëriñ am 10 ñi ci des 4 jëm suuf lañ am kon mu ngi noonu ñu wéyal ba tey ñu ngi fi nga xam ne moom mooy Darou Marnane mu ngi noonu résultat yi ci bureau 87 fii 517 inscrits la 237 votants lu tolloog 3 ñoo si wote lu dul seen bureau ndax mu si mandataire rek yooyu fii amul bulletin nul 237 valablement exprimés ba tey Pastef moo nekkaat ci kanam avec 183 voix ki toppaat ci ginnaawam di coalition jàmm ak njëriñ 9 ki ci toppaat di coalition Takku Wallu Sénégal 8 ñeneen ñi si topp fi si mel ni coalition pôle alternative moom itam am na ci lu tolloog 10 voix kon gannaaw ñaari 10 ak benn 9 la reste Pastef moo jël raw gàddu fii ci bureau 87 avec 183 voix kon mu ngi noonu ba tey Darou Manane yëfi fii mel na daal Pastef na ko defee woon si élection présidentielle yi noonu rek la ko defee waat waaw la ma waxoon gars yi léegi ñoo wate waat fii ci Touba Darou Manane jamono ji daal liñ fi nemmeeku moom mooy Pastef moom moo jiitoogum nekk ca kanam a kanam di doxal acca bureau 71 fii 517 inscrits 228 votants 3 hors bureau ordinaire 3 bulletins nuls 225 valablement exprimés kon mu ngi noonu fii ba tey Pastef moo nekkaat ci kanam gi avec 192 voix ku ci toppaat moom mooy coalition Takku Wallu Sénégal 8 ñi nga xam ne ñoom ñoo ci toppaat 3 jëm suuf lañ am kon bureau 71 Pastef moo fi teg tànk avec 192 voix ki jël deuxième ba di waa coalition Takku Wallu Sénégal am na fi 4 kon ki nga xam ne moom mooy ñoom jàmm ak njëriñ am na fi 4 Takku Wallu Sénégal am 8 kon takku fii Takku Wallu moo fi jël deuxième am 8 Pastef 192 ñu jàll feneen waaw ñu jàll feneen ayca bureau 70 516 inscrits 217 votants ñetti bulletins nuls lañ am kon am nañ 214 valablement exprimés Pastef 183 ko toppaat ci deuxième ba muy coalition Takku Wallu Sénégal am 9 ñi nga xam ne ñoom ñooy coalition ñi nga xam ne jàmm ak njëriñ am 5 ñi nga xamante ni ñoom ñooy coalition sàmm sa kàddu am 3 la reste diggante 3 jëm suuf kon fii itam di bureau 70 Pastef moo jiitu am 183 ko toppaat jël deuxième position bi di coalition Takku Wallu Sénégal 9 ñu dem feneen bureau 69 68 bureau baa ngi noonu voilà nombre d'inscrits yi waa ji bind na 518 mais defut nag nombre de votants yeeg yii nii da ko fàtte xam naa léeg-léeg mbàcc yi mooy jàpp gars yi ne ci kii bi mais liñ fi mën a jàpp fii Pastef encore moo jiitu avec 177 naka noone 211 autant pour moi ñu ngi jéggalu 211 la Pastef am ku jël deuxième ba mooy coalition Farlu am na fi benn ñi nga xam ne ni ñoom ñooy indépendance am nañ fi kii ñi nga xam ne ñoom ñooy coalition Takku Wallu Sénégal am na fi lu tolloog moom itam 11 moo jël deuxième place bi jàmm ak njëriñ 6 ñu des diggante 5 jëm suuf lañu am kon ñu wéyal ayca ñu wéyal bureau 67
bureau 67 foofu lañ toll nombre d'inscrits toll nañ 517 ñi voté toll ci 242 ñi nga xam ne ñu ñoo voté bureau hors bureau ordinaire toll ci 4 bulletin nul 240 valablement exprimé kon Pastef am na fi lu toll ak 204 ñi nga xam ne ñoo jël deuxième place bi moom mooy waa coalition jàmm ak njëriñ 6 gannaaw ñooñu ñi nga xam ne ñooy takkoolu Sénégal 5 la reste ñoom diggante 1 ak 5 pôle alternative fii itam am na fi 5 muy waa Kër Birima Mangare yi kon ñoo toppaat foofu noonu acca ñu wéyal kon bureau bi Pastef 204 la fa daal di nekk ayca police bi nee na ma ni nga koy wéyalee mu ngi baax na ayca mu ngi noonu ñu ngi ci bureau 65 nombre d'inscrits yi 512 la woon 200 ba tey Daaru Marnaan jërëjëf sama consultant nee na ma nay fàttali bërëb biñ ne ñu ngi Touba Daaru Marnaan 512 inscrits 214 votants ñi nga xam ne ñoo wat hors bureau originaire 4 lañu un bulletin nul 213 valablement exprimé maanaam ñi nga xam ne wat nañ te lépp jaar yoon Pastef moo ne ci kanam avec 183 muy téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñett ko topp ci deuxième ba moom mooy coalition Takku Wallu Sénégal 9 ñi nga xam ne moom mooy sàmm sa kàddu am na fi 3 jàmm ak njëriñ 3 ñi nga xam ne ñoom ñoo ci des diggante 1 ak benn ak 0 yooyu la ñu am kon fii nga xam ne mooy bureau 65 Pastef moo fi jiitu avec 183 deuxième position ba ñi nga xam ne ñoom ñooy coalition Takku Wallu Sénégal 9 la reste am 3 2 ak la ci topp acca ñu wéyal ba tey résultat yi nga xam ne mooy tukkee fii ci Touba Daaru Marnaan fii ci Ndaam acca bureau 63 nombre de inscrits yi tolloon nañ ci 517 maanaam juróomi téeméer ak fukk ak juróom-ñaar ñoo fa waroon a wote waaye ñaar téeméer ak ñaar fukk ak ñaar ñoo fa wote ñi nga xam ne ñoo wote hors bureau toll nañ ci 4 0 bulletin nul kon 222 valablement exprimé kon fii yëf yi nii la fi tëddeewaat ñi nga xam ne ñoom ñooy Pastef am na 186 ñu toppaat ci ginnaaw muy coalition Takku Wallu Sénégal 13 jàmm ñi nga xam ne ñooy sàmm sa kàddu 6 kon naka noonu ña des diggante 3 ak ñi nga xamante ni moom mooy 0 1 1 lan lañ fi mën a nemmeeku. fan lañ jëmaat ma ne lu des fan lañ jëmaat. bureau numéro 61 nombre d'inscrits ñi fi waroon a woote toll nañ 518 waa ji nag defut yeneen yi xam naa mbàcc mee ko jàpp waaye fii nii boo seetloo Pastef encore moo ñëwaat avec 188 téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñett ko topp ca ñaareelu place bi moom mooy coalition Takku Wallu Sénégal 6 coalition Sàmm Sa Kàddu am na fi 4 yi nga xam ne mooy jàmm ak njëriñ 3 ñi si des ñoom itam pôle alternative troisième voie kii ak naataange am na 3 ñi si des 1 lañ ñi si des 0 kon loolu lañ fi mën a nemmeeku kon bureau 61 Pastef 188 la am ku topp ci kawam am 6 muy Takku Wallu Sénégal. acca ñu weel mu noonu yegg nañ fi nga xam ne moom mooy bureau 60 fii nombre d'inscrits toll nañ ci 517 ñu wate toll ci 222 amut bulletin nul kon 222 valablement exprimé waa Pastef am na fi 207 ko topp ci ginnaawam 5 la am moom mooy coalition Takku Wallu Sénégal ñi nga xam ne ñoom ñooy jàmm ak njëriñ benn la am ñi nga xamante ni ñoom ñooy coalition Takku Wallu Sénégal waaw moo am 5 ñi nga xamante ni ñoom ñooy yeneen i 0 0 0 la ñu am kon fii bureau 60 Pastef moo nekk ci kanam avec 207 ki topp ci ginnaawam di coalition Takku Wallu Sénégal ak 5 kon ñu wéyal leen ñu wéyal. acca ñu ngi ci bureau 59 ba tey ñu ngi fi nga xam ne moom mooy Daaru Marnaan fii nombre d'inscrits 514 la waa ji nag fàtt naa def ñuy wooteeg lépp boo ko totalee nuñ toll waaye daal li nga xam ne mooy résultat yi nii la fi tëddee Pastef avec 195 ku ñëw ci deuxième position ba moom mooy coalition jàmm ak njëriñ moo fi amaat 6 ñi nga xam ne ñooy Takku Wallu ñoo fi am 5 waa Takku Wallu Sénégal am 6 ñi nga xam ne ñoom ñoo ci des am lu tollook benn ñi sa des 0 ñi sa des ñaar kon fii ci bureau 59 Pastef moo am 195 deuxième position ba Takku Wallu Sénégal 6 jàmm ak njëriñ 5 ñi ci des 2 ak 0 lañ am encore bureau 58
nombre de inscrits yi toll nañ ci 516 ñoo fa waroon a wote waaye 225 yi ñoo wote ñu wote hors bureau originaire toll nañ ci 3 waaye waa ji fàtt naa def total bi encore kon foofu amul bulletin yi la amul la ci aaju fii ba tey Pastef moo ne ci kanam avec 191 téeméer ak juróom-ñeent fukk ak benn ki ci toppaat moom mooy ñi nga xam ne mooy coalition Takku Wallu Sénégal 10 ñi ci toppaat mooy jàmm ak njëriñ am na fi 3 ñeneen ñi ci topp 1 lañ am ñi ci des 0 kon fi nga xam ne moom mooy bureau 58 Pastef moo fi jël raw gàddu gi avec 191 voix ku topp ci kawam di coalition Takku Wallu Sénégal 10 ñi ci des 5 jëm suuf ñu wéyal waa ji nee na ma ni ngay wéyalee am na solo ma ne ko nañu wéyal résultat yi moom daa neex a liir ndax da ngay liir yu mag yi rek bàyyi mujj yi ñu ngi ci bureau numéro 56 ba tey Daaru Marnaan fii nii nombre d'inscrits yi 517 lañ waaye waa ji détaillé wut yële kon dañuy dem directement ci résultat yi Pastef avec 198 voix yoo xam ne moo ko fi wateel ko topp ci gannaawam di coalition Takku Wallu Sénégal 7 coalition Jàmm ak Njëriñ 2 ñi ci des 2 lañ 6 la coalition Jàmm ak Njëriñ am ñi ci des 2 lañ am ñi nga xam ne ñoom ñooy coalition ABS Yeesal Sénégal mu ngi noonu am nañ fi 7 waaw kon waa ABS muy ànd beesal Sénégal am nañ fi 7 gannaaw ñoom ñi ci des 2 lañ am ñi ci des 0 kon bureau 56 Pastef moo fa am 198 ku topp ci gannaawam di Takku Wallu Sénégal 7 ñu wéyal Noël fu ngeen toll bureau ngi nii bu leen ko romb daa làqatu bu ngeen ko limut gars yi dañuy mer bureau 55 la fii ci Daaru Marnaan ba tey nombre de inscrits yi toll nañ ci 506 voilà ñi wote toll ci 227 ñu wote hors bureau originaire toll nañ ci 3 non bulletin nul amul benn bulletin nul 0 la am 227 valablement exprimé kon nag fii ba tey Pastef am na fi 184 voix ki topp ci ginnaawam day am coalition Jàmm ak Njëriñ am na 6 ñi nga xam ne ñooy coalition Takku Wallu Sénégal 6 ñi ci des am 3 jëm suuf kon mu ngi noonu fii ci bureau numéro 55 ba tey ci Daaru Marnaan Pastef moo nekk devant avec 184 voix ku topp ci ginnaawam di coalition Jàmm ak Njëriñ 8 ñi ci des 6 jëm suuf ñu weel oh loolu bëri naa ku ko waxee woon noonu Matar ay ca mu ngi noonu ba tey bureau 54 fii ci Daaru Marnaan ñi nga xam ne ñooy nombre d'inscrits 516 ñu wote toll ci 218 ñi nga xam ne dañoo wote hors bureau originaire 5 ñaari bulletin nul moo fi am kon valablement exprimé 216 ñaar téeméer fukk ak juróom benn ñoom ñooy ñi fi wote kon nag Pastef moo nekk devant avec 186 téeméer ak juróom ñett fukk ak juróom benn ku toppaat ci gannaawam di coalition Sàmm Sa Kàddu am na 8 ñi nga xam ne ñoom ñooy coalition Takku Wallu Sénégal am na 9 ñi ci des diggante 3 jëm suuf lañ am kon bureau 54 Pastef moo jiitu avec 184 voix ki topp ci gannaawam di coalition Takku Wallu Sénégal 9 ñi ci des 8 jëm suuf ñu wéyal ba tey ci liggéey bi fii ci diwaanu Touba mu ngi noonu bureau 52 ba tey ci Touba Daaru Marnaan fii ci département bu Mbacké ci commune bu Touba ñu ngi ci bureau numéro 52 nombre de inscrits yi toll nañ ci 517 nombre de votants yi toll nañ ci 206 bulletin nul yi benn la toll nañ ci ñi nga xam ne ñoo fi wote tam bu baax muy valablement exprimé toll nañ ci 205 muy ñaar téeméer ak juróom fii ba tey Pastef moo nekk devant avec 160 voix téeméer ak juróom benn fukk ku jël deuxième bi di waa coalition Takku Wallu Sénégal 11 ki ci toppaat di coalition Sàmm Sa Kàddu 6 coalition Jàmm ak Njëriñ 1 la fi am ñi nga xam ne ñoom ñooy coalition ànd suqali production bi muy waa transport am na fi 4 ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci des 2 jëm suuf kon bureau numéro 52 fii ci Daaru Marnaan Pastef moo nekk devant avec 160 voix ku ci topp di coalition Takku Wallu Sénégal 11 ñu des jëm suuf kon ñu wéyal ci beneen bureau ba tey ci Ndaam fii ci Touba Daaru Marnaan bureau yi nga xam ne moom la gars yi di wax ay bureau témoin centre de vote la boo xam ne ni moom bu fekkee résultat yi wadd na da ngay xam ne nii résultat yu mucc ayib la ndax la muy boo ko wëññee rek daanaka day jeex booy kaay leen gars yi bu leen dem bureau yaa ngi fi ba tey bu leen romb bureau yi bureau numéro 49 nombre d'inscrits yi 518 la ñi nga xam ne ñooy nombre de votants yi 205 ñi wote hors bureau originaire 5 bulletin nul yi am na 4 kon valablement exprimé 201 muy ñaar téeméer ak benn
fii Pastef devant avec 160 voix ku jël deuxième ba mooy ñi nga xam ne ñooy coalition Takku Wallu Sénégal 10 coalition Jàmm ak Njëriñ 6 ña ci des 3 jëm suuf kon fii nga xam ne mooy bureau 49 Pastef moo nekk devant avec 160 le reste am 10 jëm suuf waaw deuxième position ba 10 jëm suuf kon ñu wéyal ba tey ñu ngi Daaru Marnaan bureau 48 fii nombre d'inscrits 518 la nombre de votants yi 216 nombre de bureau ñi nga xam ne dañoo wote bureau non originaire yi ñoom 2 lañu ñi nga xam ne mooy bulletin nii li 2 kon valablement exprimé toll na ci 214 fii nag raw gàddu gi wote Pastef moo ko jël avec 180 voix téeméer ak juróom-ñett fukk ku jël deuxième position bi mooy coalition Takku Wallu Sénégal 10 ñi nga xam ne ñoom ñoo ci topp moom mooy coalition Jàmm ak Njëriñ am na fi 3 ñee sa des am lu jëm suuf kon bureau 48 Pastef moo nekk ci kanam avec téeméer ak juróom-ñett fukk te nekk deuxième position muy Takku Wallu Sénégal 10 ñee sa des 4 jëm suuf waaw kon mu ngi noonu bureau 49 ñu wéyal rek li nga xam ne moom mooy direct bi di leen jox résultat yi nga xam ne moom moo tukkeegum fii ci dëkk bi sell bi Touba ñu ngi ci bureau 47 fii ci Touba Daaru Marnaan fii bureau bi nombre d'inscrits toll na ci 519 ñi wote toll ci 221 ñi nga xam ne ñoo wote fu dul seen bureau mu toll ci 3 bulletin nii li toll na ci 3 kon valablement exprimé ñu wote tam mu baax toll na ci 218 muy ñaar téeméer ak fukk ak juróom-ñett Pastef devant avec 190 waa téeméer ak juróom-ñeent fukk ki nekk deuxième position fii day doon kii di coalition Takku Wallu Sénégal am na 8 ki ci toppaat di coalition Sàmm Sa Kàddu 3 Jàmm ak Njëriñ 4 ñi nga xam ne ñoom ñooy ànd suqali production ak transport ak commerce ba ngi ci aju 5 la ñu am kon le reste muy loolu kon bureau 47 Pastef moo jiitu avec 190 voix ki jël deuxième position bi di coalition Takku Wallu Sénégal 8 ñi si des 5 jëm suuf ñu wéyal ñu wéyal acca bureau 46 ba tey fii ci Touba Daaru Marnaan rawatina fii la ci centre yi nga xam ne miin ngeen ko lool nombre d'inscrits yi tolloon nañ ci 517 juróomi téeméer fukk ak juróom-ñaar ñi fi wote toll nañ ci 220 ñaar téeméer ak ñaar fukk ñi nga xam ne dañoo wote fu dul seen bureau toll nañ ci 6 benn bulletin nii lañ am valablement exprimé ñi wote tamu baax toll nañ ci 219 muy ñaar téeméer fukk ak juróom-ñeent fii ba tey comme niñ ko doon defee rek Pastef moo nekk devant avec 188 voix téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñett mu ngi noonu bañ ci toppaat moom mooy coalition Takku Wallu Sénégal 12 fukk ak ñaar lañ am ginnaaw loolu ñi nga xam ne ñoom ñooy coalition Sàmm Sa Kàddu am na fi 2 Jàmm ak Njëriñ benn la fi am ñi nga xamante ni ñoom ñooy indépendance sécurité privée secteur privé am na lu toll ak 2 kon ñi si des jëm suuf kon bureau 46 Pastef moo ne ci kanam avec 188 voix ko topp ci ginnaawam di coalition Takku Wallu Sénégal 12 ñi si des 5 jëm suuf ñu ngi ci bureau 45 fii nag li nga xam ne ni mooy nombre d'inscrits seetlu na si 519 ñi fi woote toll na ci 244 ñi nga xam ne dañoo wootee fu dul seen bureau toll nañ ci 4 benn bulletin nii lañ am valablement exprimé kon toll na ci 243 ñaar téeméer ak ñeent fukk ak ñett ba tey comme nañ ko doon defee rek Pastef les patriotes avec 215 voix ñaar téeméer fukk ak juróom naka noonu ñi toppaat jël deuxième muy ñi nga xam ne ñooy coalition Jàmm ak Njëriñ am na fi 8 kon fii Takku Wallu Sénégal am na fi lu tolloog benn fii ci bureau 45 kon Pastef ba tey moo fi jiitu avec 215 voix ki ci topp di coalition Jàmm ak Njëriñ am 8 kon ñu wéyal dem ci beneen bureau xool lan moo fa am ba tey ñu ngi fii ci Daaru Marnaan ci bureau de Wadi fi ne bureau numéro 44 nombre d'inscrits 517 ñu voté toll ci 219 3 hors bureau originaire 2 bulletins nuls 217 valablement exprimé ñaar téeméer fukk ak juróom-ñaar fii ba tey Pastef moo nekk ci kanam avec 186 voix téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-benn ku jël deuxième bi mooy coalition Takku Wallu Sénégal 12 voix la am fukk ak ñaar ki ci toppaat muy coalition ànd suqali li nga xam ne mooy production ak transport ak commerce bi am nañ 3 ñi ci toppaat di coalition Pôle Alternative am na fi 5 kon fii nii ci bureau 44 Pastef moo nekk ci kanam avec 186 téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-benn ki ci toppaat di Takku Wallu Sénégal 12 ñi ci des 5 jëm suuf. 5 jëm suuf gars yi nee nañ mbàcc mi day na ndax fii dafa mel journaliste sax dañoo ñibbi ndax lii moom daa neexut a lim
acca bureau numéro 43 ba tey Daaru Marnaan nombre d'inscrits 515 ñu wote toll ci 220 ñu wote wut furu seen bureau benn ki nga xam ne bulletin nul 1 la 219 valablement exprimé kon Pastef am na ci lu tolloog 175 ñi nga xam ne ñoom ñoo ci toll topp muy coalition Takku Wallu Sénégal am na lu tolloog 10 kon gannaaw moom ñu ci des ay 1 3 jëm suuf la ñu am kon loolu mooy résultat yi ñu tëj waaw nañ tëj asalaamaaleykum. acca kon bureau yi jeexaguñ waaye dinaan mën nañ tëj kon nañ dem ndax ñi seetaan dañoo bëgg a xam li fii xew ñëwaate dellu seen kër yi dañuy bëgg a xam li fii xew comme ñun nettali rek moom mooy suñu liggéey nañ nettali ayca mu ngi noonu salaamaaleykum na ngeen def ayca yegg si nañ bureau 40 fii ci Touba Daaru Marnaan fii nag moom mooy nombre d'inscrits 520 la woon 219 votants ñi nga xam ne nombre de votants hors bureau ordinaire 4 non bulletin nul 223 valablement exprimé kon mu ngi noonu Pastef ni mu ko doon defee rek la ko defee waat avec 184 voix téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñeent ko jël deuxième ba mooy coalition Takku Wallu Sénégal 12 ñi nga xam ne ñoom ñoo ci toppaat mooy coalition Jàmm ak Njëriñ 6 ñi sa des am lu tolloog 3 jëm suuf kon fii ci bureau 40 Pastef 184 deuxième ba coalition Takku Wallu Sénégal 12 kon mu mel ni ñoom seen 12 yi moom dañ koy téye rek xanaa fu ñu jëlee 12. acca ñu ngi ci bureau 39 ba tey ci Touba Daaru Marnaan fii nag nombre d'inscrits 518 la woon ñoo fa waroon a wote waaye ñi wote ñu ngi toll ci 228 ñi nga xam ne dañoo wote hors bureau ordinaire toll nañ ci 3 amul bulletin nul kon ñi nga xam ne nag ñoom ñooy résultats yi nii la tëddee Pastef avec 191 téeméer ak juróom-ñeent fukk ak benn ki jël deuxième position fii moom mooy coalition Takku Wallu Sénégal 9 ñi nga xam ne ñoom ñooy Jàmm ak Njëriñ am 7 ña ci topp si suuf a suuf kon fii bureau 39 Pastef 191 voix deuxième position Takku Wallu Sénégal 9 ñu des 7 jëm suuf. am na beneen bureau bu nekk ni ñëw leen 38 ba tey Touba Daaru Marnaan 38 fii nombre d'inscrits toll nañ ci 520 ñi wate toll ci 219 ñi wate fudul seen bureau hors bureau ordinaire moom mooy kenn benn bulletin ni lañ fi am kon valablement exprimé 218 li nga xam ne ni moom mooy Pastef moom moo nekk devant avec 172 moo am téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñaar ku ci toppaat muy Takku Wallu Sénégal 9 Jàmm ak Njëriñ 7 ñi ci des 4 jëm suuf la ñu am kon mu ngi noonu kon bureau 38 Pastef 172 ñi nga xam ne ñooy Takku Wallu Sénégal 9 ñi ci des 7 jëm suuf kon ñu weel ba tey ñu ngi Daaru Marnaan yëg ci nañ fi nga xam ne mooy bureau 37 ba tey fii ci Daaru Marnaan nombre d'inscrits 519 voilà ñi nga xam ne ñooy nombre de votants 208 ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi wote hors bureau ordinaire 1 bulletin nul benn kon 207 voix valablement exprimé kon mu ngi noonu Pastef les patriotes fii de mbind mu ñuul lañ ko bindal pour ñu mën koo xàmmee wàcce 179 Pastef ki toppaat ci gannaaw muy coalition Takku Wallu Sénégal 8 ki ci toppaat mooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy Jàmm ak Njëriñ 4 ñese des 5 jëm suuf kon bureau 37 Pastef 179 la fi am deuxième position Takku Wallu Sénégal 8 ñese des 7 jëm suuf. ayca bu ñu jógee ci bureau boobu dañuy dem bureau 36 ba tey ci Touba Daaru Marnaan fii nombre d'inscrits 520 la woon ñi wote toll ci 213 ñi nga xam ne dañoo wote hors bureau ordinaire 3 non bulletin nul 213 valablement exprimé Pastef 186 voix ki toppaat ci gànnaam am 10 muy coalition Takku Wallu Sénégal Jàmm ak Njëriñ 3 ñi ci des 3 jëm suuf kon bureau 36 Pastef moo jiitu avec 186 voix Takku Wallu Sénégal topp ci avec 10 la reste 3 jëm suuf waaw la reste 3 jëm suuf. acca ñëwaat nañ ci beneen bureau fii ñu nekk moom mooy bureau 35 ba tey ci Daaru Marnaan nombre d'inscrits 518 nombre de votants yi 221 ñi nga xam ne nombre de votants hors bureau ordinaire 2 bulletin nul 1 220 valablement exprimé Pastef 196 voix téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-benn ki ñëw deuxième position ba mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy coalition Jàmm ak Njëriñ ak Takku Wallu Sénégal ñoom ñaar ñëpp ku ne 6 la fi am kon ñoom ñaar danoo daal di exiko foofu kon fii Pastef moo nekk ci kanam avec 196 voix Takku Wallu ak Jàmm ak Njëriñ ku nekk 6 la reste 3 jëm suuf.
waaw le reste 3 jëm suuf kon ñu wéyal ba tey Daaru Marnaan lañ ne ñu ngi ci bureau 34 519 inscrits 233 votants ñi nga xam ne ñoom ñoo wote fi nga xam ne moo dul seen bureau muy hors bureau originaire muy 4 bulletin nul amul fi kon 233 valablement exprimé kon mu ngi noonu dañuy ñëw ci Pastef moom am na fi 200 voix kon 33 yi la gars yi di séddoo 33 yi nag ci jël fii deuxième position moom mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy sàmm sa kàddu am na fi 5 ñi nga xam ne ñoom ñooy waa jàmm ak njëriñ am na 7 ñi nga xam ne ñoom ñooy takk wàllu Sénégal am fi 2 kon fii Pastef ci bureau 34 moo am 200 voix ku jël deuxième position ba mooy coalition jàmm ak njëriñ 7 la reste 5 jëm suuf. sàmm sa kàddu bulletin dafa nekkul woon wala. waa ji nee na ndax bulletin sàmm sa kàddu daa mu doon fi am déet acca ñu ngi ci bureau fi nga xam ne mooy 33 fii nii ñi nga xam ne ñoo fi waroon a wate toll nañ ci 517 mais gars yi dañoo fàtte bind ñi wate total bi waaye daal fii liñ nemmeeku ba tey Pastef moo jiitu avec 200 voix deuxième position Takku Wallu Sénégal 13 les restes 6 jëm suuf coalition pour alternative troisième voie fii am na 6 voix kon mu ngi noonu Pastef jëlaat na raw gàddu gi ci bureau 33 avec 200 voix kaay topp ci jëm 12 jëm suuf 13 jëm suuf acca ñu ngi ci bureau 32 518 inscrits 227 votants 3 hors bureau originaire 227 valablement exprimés Pastef am na 186 téeméer ak juróom ñett fukk ak juróom benn ki toppaat ci gannaawam di ñi nga xam ne ñoom ñooy coalition Takku Wallu Sénégal am na fi 14 ñi nga xam ne ñoom ñoo ci toppaat di ñi nga xam ne ñoom ñooy coalition Bés du Ñàkk am na 7 ñi nga xam ne ñoom ñoo ci topp moom diggante 4 jëm suuf lañu am waaw Bés du Ñàkk boobu coalition sëñ Mansour Sy Djamil la aja kon mu ngi noonu fii bureau numéro 32 Pastef avec 186 voix ñi ci topp di coalition Takku Wallu Sénégal 14 le reste 5 jëm suuf kon mu ngi noonu waa ji ne noo Bés du Ñàkk Serigne Mansour Sy Djamil moo jiitoon Bés du Ñàkk moo jiitoon Bés du Ñàkk ab mouvement la woon waaw xam naa gars yi biñ taxawalee seen coalition acca yegg nañ ci beneen bureau bii de ban bureau la gars yi def nga bureau 30 wat nañ dindi nañ ko numéro 30 bureau numéro 30 fii nombre d'inscrits yi waaj da ko fàtte def résultat yi rek lañ jox directement lañ cay dem coalition Pastef les Patriotes avec 171 voix ku toll ci deuxième bi muy coalition Takku Wallu Sénégal am na 9 ñi ci topp 4 jëm suuf jàmm ak njëriñ 4 la am ñi nga xam ne ñoom ñoo ci topp 2 ñi ci des 0 kon bureau numéro 30 ñi nga xam ne ñoom ñooy Pastef am na fi 171 voix Takku Wallu topp ci am 9 ñi ci des 5 jëm suuf fii moom daa mel ni wadi pare na ba gars yi nga dajale matériel yi aca bureau 29 30 lañ jógee 29 lañ jëm fii nombre de inscrits toll nañ ci 517 nombre de votants yi 218 ñi nga xam ne ni ñoom ñooy wote hors bureau originaire toll nañ ci 4 non bulletin nul kon dañuy dem directement ci résultats yi fii Pastef am na lu tolloog 172 voix moom la fi am ku jël deuxième position bi mooy Takku Wallu Sénégal 8 ki nga xam ne moom mooy sàmm sa kàddu am na fi 5 jàmm ak njëriñ am 2 kon fii bureau 29 Pastef moo am 182 voix le reste ñi ci topp am 8 mooy Takku Wallu Sénégal kon ñu wéyal. acca ñu ngi fi nga xam ne mooy bureau 28 ba tey ci Daaru Marnaan fii ci Touba fii nombre d'inscrits 518 loon 202 votants hors bureau originaire 3 1 bulletin nul 201 valablement exprimé Pastef 174 la fi am téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñeent ko topp ci ginnaawam mooy coalition Takku Wallu Sénégal 10 ñi ci des 2 0 0 0 0 jëm suuf. acca mu ngi noonu fi nga xam ne moom mooy bureau numéro 27 nombre d'inscrits toll nañ ci 519 nombre de votants yi 214 hors bureau originaire 1 0 bulletin nul 215 valablement exprimé kon fii Pastef am na fi 177 muy téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar ko topp ci ginnaaw di coalition Takku Wallu Sénégal am na 9 ñi nga xam ne ñoom ñooy sàmm sa kàddu 3 jàmm ak njëriñ am na fi lu tolloog 5 kon bureau numéro 27 Pastef am na 177 ki jël deuxième position ba Takku Wallu Sénégal 9 le reste am la ci topp kon mu ngi noonu
boobu ban bureau la ñëwaat nañ ci beneen bureau alaaji may ñu tuuti buñ demee nga kon ne bureau 26 ba tey fii ci Touba Darou Marnane nombre d'inscrits 516 nombre de votants yi 204 nombre de votants hors bureau originaire deux bulletins nuls kon valablement exprimé 202 ñaar téeméer ak ñaar ñoo fi wate te lépp jaar yoon Pastef am na fi 164 ko topp ci ginnaawam di coalition Takku Wallu Sénégal 11 ñi sa topp 3 jëm suuf kon loolu mooy liñ mën a nemmeeku fii ci bureau 26 ba tey ci Touba Darou Marnane kon daa mel ni matal nañ ñun wër nañ centre bi bureau yi ñu fekkoon ñu wate ba taf yëpp ñu daal di ko fësal waaw ñu ngi Darou Marnane foo ne nii yow waaw béréb waaw baax na ñun ba moytu sax dañuy jógee fii ndax ci kat moom dëgg la bii man de sax gis gars yi génn dem fësal seen kese rek kese def waaw une minute ñëwaat ayca jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen a àndoon ak ñun depuis si suba ak léegi wala durant campagne bi yëpp ñu leen doon toppal li nga xam ne mooy campagne élection législative du 17 novembre 2024 fii ci Sénégal waaye rawatina fii ci département bu Mbacké rawatina fii ci dëkk bu sell bi di Touba. tey nag bi ñu xëyee gis ngeen ni ñu ko defee ànd nañu honorable Serigne Cheikh Thioro dem ci bureau yi wate bi ñu noppee ñu def tour si bureau de Wadi ginnaaw bi ñu fa jógee nag ñëwaat nañ ci ngoon gi ngir toppal leen résultat yi. li nga xam ne lañ jaaragum yëpp boo demee résultat yi benn la Pastef moo fa teg tànk ci écart boo xamante ni kenn mëne su koo natt ndax bu fekkee da ngay dem ñu naan la diw am na 160 nangam ke sa topp am 10 wala 8 loolu écart la boo xam ne bu bëree bëri la te bu ñu fàttalee élection présidentielle yi nga xam ne amaloon nañ ko le 24 mars 2024 fii ñu nekk itam nii la mbiri demee woon kon fii ci Touba moom score bi ñu amoon ci élection présidentielle yi selon résultat yi nga xam ne jotagum nañ ko bu ci soppeeku amul gëm nañ ne bii ci élection législative yi sax njort gi mooy day double ndax bu njëkk Amadou Ba daan na am 35 ñu ne coalition Diomaye président am na 100 et quelque waaye fii moom da ngay dégg 12 dégg 200 nangam dégg 9 dégg 160 nangam kon jàpp nañ ne fii daal li fi amagum comme résultat jamono ji Pastef moo tegagum tànk ci yile élection kon ñu ngi leen jox dig daje ci kanam leneen xabaar yoo xam ne ruus na fi danañ leen ko dégtal jërë ngeen jëf sibile gi ci kanam sibile gi sibile ah waaw sibile gi gars yi dañuy sibile